parce que gis Adji Sarr sax dafa nekk léegi un problème comme si moom c'est une pestiférée comme si moom dafa rey nit comme si dama dem ba au début je te dis sincèrement man je n'ai même pas cherché à la voir pour protéger ma famille parce que ça crée des problèmes dem ba ci biir man sax ma koy daw di def ci moom benn discrimination boo xam ne léeg-léeg ma taxaw ma ne attends il est où le problème lan la def ba man mi ma war di ko daw lan la def ba ma koy dem di ko gis di nëppatu. Il y a aussi ça, la question qui est quand même fondamentale, c'est qu'il faut nous rappeler ben principe, c'est une présumée victime. Si nous demee ba man mi ko doon défendre ci ay principe mu woma may hésiter wala may neubatu diko gis aussi, c'est que la peur elle a gagné. Lolo titre la. Mais attends, li fay fukki doomu sénégalais ak ñent taal fi dëkk bi. Ba tay ji kenn du wax. Wa APR gi ne kenn du leen dégg ndax ñoom it dañoo tiit. Ko wax boo waxee tey ñu ne la suba ci complot bi nga bokkoon. Yow mi ñëmé woo wax. ndax dañ naa la ci complot bi nga bokkoon réew mi amul benn kilifa diine yi sax waxtuñ ci ndax ku wax ñu dugal ci biir complot bi mais attends y a de quoi semaine bu bees am ay acteurs yu bees ci complot bi semaine bu bees mu am des nouveaux acteurs mais c'est quand même catastrophique et c'est sans précédent man it ma fittu ma ne leen wax dëgg yàlla nag na fi yem parce que Adji Sarr rayul kenn ba nit ñi di ko daw wala nit ñi di ko def comme une pestiférée. On soutient une présumée victime jusqu'à preuve du contraire. Man lenn laa xam moom li ma wax nee na ma elle est présumée victime ma déglu ko ne ko léegi nag na nga dugg yow yaa fi tuumaloon nit bëccëg ndara kàmm keroog bëccëg tribunal loolu laa ko wax ma ne ko hey bu mu ne ma ne ko yaa fi tuumaloon nit bëccëg ndara kàmm daagul ba ca bureau juge bi bu doon dëgg la ci moom nga jàkkaarloog nit ñi wax leen ko mais est-ce qu'elle a été violée ou pas mais ça c'est le domaine du juge. xam nga Adji Sarr bi mu wax dafa ëmb boobu gisuma ko xaw ma ko mais man bu ma ko gisee ba nekk en mesure moom des yeux dans mes yeux mu wax ma ëmbul du ma wax nañuy ëmbul mais bi may taxaw doo ëmbul je la connais pas. kaay ma wax la gis nga man je vais pas prendre du recul parce que xam nga lan la man je veux savoir ce qui s'est passé xam nga lu tax il y a deux choses si Adji Sarr a eu tort et que effectivement ça a été un complot dina tooñ jigéenu Sénégal yëpp dina tooñ Gabrielle Kane te li fi xew yëpp ça aura été juste pas à cause d'un mensonge. Mais on a le droit de savoir et Gabriel veut savoir. Je me recule du dossier. On discute de la vie. Moi, Adji Sarr, elle a 20 ans. Ça me tient pas pour moi. Moi, j'ai une approche d'empathie. On ne va pas me reprocher d'avoir une approche d'empathie. Un petit moment, non, man Mamou Diallo xawma ko. Donc, bu ngeen né état da lay ngem nga jot ci xaliss man xaliss Macky Sall yalla mu ci yalla musal. Yéenam ci 2 millions la yam te dëj ba dëj la koy génné. Musuma tek sama bëtt Mamou Diallo xawma ko xamaatuma ko. La plainte man elle me fait mal parce que ne pas respecter, moi je ne conçois pas qu'on soit victime ou autre chose, hein, qu'on ne respecte pas le lieu sacré où elle était pour filmer. C'est une faute qu'elle a commise et maintenant c'est une faute qu'elle a commise. Ça c'est avéré, c'est elle qui a filmé. Je ne mens pas, c'est elle qui a filmé. C'est une faute caractérisée. Moi et Ndeye Khady, nous sommes face à face, Ndeye Khady de filmer, moi je filmer. Elles ont toutes les deux filmé. Elles sont dans leur confrontation entre elles. Ñom ñoo xam ne ñu sekk autant Adji Sarr def na naka sudul noonu Ndeye Khady Ndiaye def na naka sudul noonu. Depuis le début de cette histoire, on a des gens qui donnent des versions, on a des gens qui et puis c'est plus un dossier entre deux personnes, c'est devenu un dossier politique. L'intime conviction c'est que si elle me dit qu'elle est une présumée victime, moi mon rôle de femme c'est de l'appuyer, point. Et est-ce qu'elle est réellement une victime? Ça c'est le juge qui est dans le bureau qui le dira. Dafa taxaw ba ci ndara kam ne diw moma def. Ngay dugg tribunal di nëbbatu. Quand tu es une présumée victime, c'est pas à toi de te cacher dans une vie normale. Xam nga elle pourquoi elle se cache? Na génn nga dem ci bureau juge bi nga tontu ñi parce que yaa fi wax ne diw la def. Les gens peuvent pas être nit ñi duñ ko xeexal mu toog toogam. C'est pas notre combat, c'est le sien. C'est pas nous qui sommes des présumées victimes, c'est elle. Mais par contre, moom du wax ne diw ma tuumal ba pare nekk dans une posture où tu n'es pas dans une posture de combat nga toog yëpp nit ñi di la xeexal yow nga ne pat déet génnal nga wax nit ñi kat ndax muy Gabrielle ak keneen position boo ci mënti jëlee c'est parce qu'elle a dit qu'elle a été violée. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral